mooy présomption d'innocence nit ki aussi buñ ko jëmalee tànk réew tànk aussi juste génnut joxe li nga xam ne moom mooy verdict bi confirmation bi war nañ cee teey mais nag je vois que à travers les réseaux sociaux actuellement ñëpp a ngi taxé wala di wax yenn yi di ko jëmale ci ki nga xam ne moom mooy surtout suñu mbokk animateur bi di Pape Cheikh Diallo ba tax na mu nekk loo xamante ne ni doy na waar lan mooy ci sa xalaat ak société bi niñ koy jëlee doy na waar Bécaye man nag ndeysaan ñi ma xam dëgg su ma waxee ci Pape Cheikh sax mën nañ ni fansam la wala je sais pas quelque truc comme ça mais nag tey tooguma fi en tant que Nana fan je suis là en tant que chroniqueuse en tant qu'invité di wax sama akulay taala man par exemple ku ci mel ni man te bari naa ci ay morom Bécaye bi ñu déggee ni Pape Cheikh tudd nañ ko ci mbirum homosexualité ñu ci bari dañoo am lu leen naqari parce que du la première fois ñu koy tuumaal ci yu mel nii du la première fois ñu koy tudd ci mbirum affaire góor jigéen bien vrai que toog na fu ne mu weddi ko te loolu lu récent la yàggul dara mu doon loo xamante ni bett na ay fansam non seulement mais aussi doon na loo xamante ni metti na lool ñi ko bëgg ba am ci ñoo xamante ni sax ils ont du mal à y croire ba dañuy jàpp ni Cheikh Tidiane Diallo boobu ñuy wax ça n'a rien à voir ak animateur de la télévision Futurs Médias tout à fait donc ci man mu doon nag mbir moo xamante ni Bécaye li tax damay comprendre d'abord damay masaw Pape Cheikh Diallo di ko wax li nga xamante ni moom mooy nattu bi dal ci kawam yàlla na ko suñu borom yàlla teggi parce que nattu la voilà nit yàgg na def loo xamante ni jaarul ci yoon te teguñu ko loxo siiwul comme nii à ce point donc mais il s'agit de Pape Cheikh Diallo il s'agit de Pape Cheikh Diallo qui est Pape Cheikh Diallo l'animateur de la télévision Futurs Médias ce qu'il a fait ici par rapport ak li nga xam ne mooy domaine médiatique effectivement il a marqué ses apprentis bu baax effectivement donc loolu moo tax peut-être ampleur bi mel nii mais aussi Bécaye je serais très très compréhensive par rapport ak ñi nga xamante ni dañoo jëlee affaire yu dënn yéegal ko ba nga xamante ni tey jii ñu ci bari jàpp nañ ni dëgg la te sax justice joxeegul li nga xamante ni moom mooy verdict comme tu l'as si bien dit li ko waral mooy maa ngi koy wax tantôt Pape Cheikh de la première fois ñu koy tudd ci yu mel nii par exemple je te donne juste un exemple festival jazz bi nga xamante ni moo amoon 2015 ñi ngi ko doon tudd ba naan jàpp nañ ko jàppuñu ko ñu jékki-jékki gisaat Pape Cheikh de retour loolu démentiru mais bii pas ñu ci bari yaa ngi gis les informations qui sortent ñuy wax naan Pape Cheikh Diallo selon nos sources bien sûr ñu ngi naan Pape Cheikh Diallo avoué na ni moom moo def nangam ak nangam bu ñu sukkandiku ci suñu ay sources voilà donc mu doon loo xamante ni voilà beneen information la bu yees concernant cette affaire là donc looloo tax mbir mi foog ay fansam wala sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo jàppoon Pape Cheikh que ni peut-être liñ koy tuumaal nii du dëgg peut-être looloo tax ñu jëlee ko dënn parce que dañoo jàpp ni ku ñuy jiiñ dëmm ngay soccoo yel liir kenn tooñu la yaa tooñ sa bopp. ok mais par rapport à ça. jugement société bi man foofu lay ñëw saa su ne. parce que gis naa ne jamono ji kenn ku ne ci yee yàbbi. ba tey dafa mel ni Pape Cheikh li nga xam ne moom mooy nangulaguñ ko présomption d'innocence am. ba tey ñeneen ñu ngi affirmer ñeneen ñu ngi wax ne dëgg la affaire yi man personnellement. mënuma ko gëm ba nii. je nie les faits parce que man mënuma comprendre lii parce que récemment maa ngi gis benn vidéo comme ni nga ko waxee. bi mu tourné woon di wax ne moom. ñit ñaa ngi toog di ko jiinte lu toll ni. góor jigéen mu noppi. loolu du ko nangul kenn. donc man maa ngi qualifié foofu ne du moom. donc nag léegi bu ñëwee am. est-ce que Sénégalais yi aussi du yoon. ñu def ci ndànk kenn ku ne si ñoom xam position bi mu ciy jël. ba justice def li mu wax def nana. waa dinaa ci ñëw ci loolu Bécaye mooy li ma la wax léegi ma ne la man damay comprendre ñi nga xamante ni dañoo jàpp ni moo ko def dama leen di comprendre li tax ma leen di comprendre mooy du la première fois pourtant loolu laa la wax léegi nii de la première fois ñu kiy wax ñu koy tudd ci yu mel nii de même que Djiby Dramé
peut-être dinañ ci ñëw ci waxtaan wi dinañ ci ñëw. donc peut-être looloo tax ñu ci bari bëgguñu ko sax apporter wala ñu may ko bénéfice du doute est-ce que comprendre nga Ouais. wala ñu naan moom la wala du moom ñoom dañoo jàpp ni rek comme que tuumaal nañ ko du la première fois c'est la énième fois ñu naan Pape Cheikh Diallo homosexualité Pape Cheikh Diallo homosexualité peut-être génn sur tous les sites sur toutes les télévisions pour démentir pratiquement bi muy def tournée média boobu noonu effectivement tournée médiatique am bi donc daf ko doon démentir comme pas possible et c'est récent donc loolu noonu man dama jàpp ni sénégalais yi loolu lañ ko dul baal en fait le fait que ñu ko ci doon tuumaal di ko ci tuumaal ba tey nag affaire yi gën a am ampleur peut-être looloo tax ñenn ñi bëgg a jàpp ni c'est confirmé ku nekk ci ligne bi bëgg a participer na baal ma ak amul benn problème allo ci lañ bokk allo oui allo asalaamaaleykum allo asalaamaaleykum déggante bi neexul dafa mel ni amuma retouram rési dafa mel ni sama retour baaxul amuma retouram allez xam dama ngay bàyyi mu ñëwaat Nana parce que téléspectateurs aussi ci lañ bokk il faut que ñu joxe seen point de vue par rapport ak situation bi parce que dañuy bàyyi xel donc ñoom aussi am nañ ci wàll bu bëri bu baax a baax il faut que ñu joxe seen position ci mbir mi ba tax na dañuy foncer ci li nga xam ne moom mooy li ma lay doon wax léegi rek mooy bénéfice du doute bi ñu ko Sénégalais yi war a may am na ku nekk ci ligne bi allo allo oui frère. maa ngi lay ziar bu baax a baax sëñ bi noo tudd ak foo ñu woowee. Assane Diallo lañ koy woowee. Assane Diallo depuis. depuis Kabakoto. Kabakoto maa ngi lay ziar bu baax a baax Assane. je pense que yaa ngi ñuy teewlu. ok je pense que yaa ngi ñuy teewlu ci situation bi société bi jël ci responsabilité bu baax a baax ci diggante Pape Cheikh Diallo ak ki nga xam ne moom mooy Djiby Dramé ci li leen di tuumal lan mooy ci sa gis-gis Assane. ok di rafetlu émission bi. merci beaucoup mon cher ami. en fait ñu ngi suivre actualité bi daa mel ni depuis démb ba tey moom moo nekk actualité sur les réseaux sociaux. man damay dellu ci li ñu daan wax rek. nañu tey mbir boo gis rek nañ ci tey balaa ñu ciy abordé wu. te toujours ñu bàyyi di gaaw a gisee doomu aadama. ok surtout ça. am na tey yu récent yu fi jàll. mooy suñu système boobu yàlla na ko yàlla yërëm rek moom ay jëriñ. amiin way. na loo xamante ne ay harcèlement yoo xamante ne bokk na ci biir participer ci nga xamante ne boobu xol bu métti nga daan dund surtout ay émission yu bari. xalima way. nekk ci télévision daa commencé doon lu métti ci réew. ndaxte sax ak bu mën a xew du ñu jéem a toog ci responsable lu xew du ñuy chercher à comprendre mais automatiquement dañuy jàpp ne ci biir moom dégg ko mu dégg. dëgg la. kon nag nañu moytu di tuumal ko. tuumal doomu aadama daal suñu loo xamante ne nit ñi jël nañ ko dégg loo xamante ne foola waaye loo xamante ne mën na di jàpp dundu doomu aadama. dëgg la. kon daal ñu naan nit ñi duñu mën a gis daal moom la du moom fii la du tey nañ ci tey ba ñu xamante ne ba yoon nit ci dëkk bi ak bu mën a demee nañ ñaanal yàlla ba ñëpp jàmm. dëggantaan daal toujours di ko la di ko. vérité absolue dëgg la. merci beaucoup. merci beaucoup. jaajëf merci beaucoup Assane maa ngi lay kontaanee bu baax a baax. voilà jaajëf Assane merci comme ni mu ko waxee na gaay tey ci mbir mi. Nana je pense que d'accord nga ak moom. na gaay tey ci mbir mi ba juste def liggéeyam. d'une part d'accord naa ci li mu wax. parce que Bécaye. mais il paraît gars yi dañuy chargé dossier bi Nana en toute sincérité parce que à travers les réseaux sociaux. la ma ca gis ñoo ngi chargé li nga xam ne moom mooy Pape Cheikh Diallo. waaw moom maanaam mooy li ma la wax sànq c'est un peu compréhensible. c'est un peu compréhensible parce que de la première fois ñu ko ciy tudd man je suis la plus grande fan de Pape Cheikh. dégg nga ma kon démb nelawuma et ba nii may wax ak yow je vais très très mal. tout à fait. oui je vais très très mal Bécaye mais ñi nga xamante ni peut-être mënuñu ko apporter bénéfice du doute. c'est un peu compréhensible. moom laa la wax léegi. mais nag tey dafa baax ci lépp looy gis. c'est ça surtout ça. Bécaye. tey ci nit ci ndox lañ ko séntu. mais ci nit la gën a baax. tout à fait. bari na fi. moom wax na ko léegi. bari na fi ñoo xamante ni ay harcèlement lañ doon dund ba. jëlee ci am na ku ñëwaat de téléspectateurs yi ñu ngi jot téléphone bi allo asalaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi noo tudd ak foo ñu woowee.
Omar Aw. Omar Dabali, mais depuis Dakar. depuis Dakar Omar Aw gis nga situation bi ni mu demee ci depuis démb ñoo ngi ciy waxtaanee ci diggante li nga xam ne moom mooy affaire de Pape Cheikh Diallo ak Djibi Dramé mu nekk affaire boo xamante ne moo ngi def à la une des journaux moo ngi def aussi bu baax a baax si toile bi mu ngi ciy def buzz lan moo ci sa xalaat ci société bi surtout société bi niñ ci xalaatee. Bon, en tout cas, avant tout d'abord, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu Bekay Fall donc di la remercier ci initiative bi. Merci beaucoup. Di nuyu aussi ki nga xam ne moom nga nekkal ci plateau bi. Nana. En tout cas di wax rek aussi c'est une actualité je peux dire que bi nga xam ne biñ ko jotee démb. Voilà c'est une nouvelle.